Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sabil wa tamkin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bokk julit yi fi teew yépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi leen di jox na boobu nga xam ne ci Mouride Sadikh la jóge ak njabootam jëm ci yéen ñi nga xam ne yéenay njaboot fi teew yépp ak ñi amoon yéenay teew te suñu borom dogal mu am gan ko teew ñu sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen masawu ci coono yu jàmm yi di leen jaajëfal bu baax a baax di feeñal mbégteem ak cofeeram ak yëgam ci yéen ci ñun bokki jullit yi bokki taalibe yi sëriñ bi nee na sant na leen bu baax jaajëfal na leen bu baax ndax bés bii ni ngeen ko jàppe ak ni ngeen ko yëgge ci seen yaram ak seen xol ak ni ngeen ko jëfe itam sëriñ bi nee na mu ngi leen ciy sant bu baax di leen di jaajëfal bu baax di leen xamal ne lu mu yëgg la ndax bés bii nee na day benn bés ci àdduna ndax ci waral bés bii mooy ngeen di mbindeef suñu borom nee na lépp lu mu bind lu ne ci borom bés bii rek ci leeram la ko bind kon bés bii benn rek la ci àdduna kii di suñu yaakaar àdduna ak alaaxira muy Xaadimu Rasuul kenn ku ne xamoon na fi mu tegoon bés bii kenn ku ne xam na li mu wax borom bés bii ci téere yu tedd yii kon bés bii benn rek la ci kaw suuf sëriñ bi ne nag ndokk bi ngeen ko xamee ba yëkkati seen posteef ak seen yéene boole seen bopp muy benn ngeen jàpp ci bés bii ba bés bi mel ni mu mel ba agsi fi mu agsi tey nee na mu ngi leen di seeral ne yëg na ko bu wér a wér a wér ndax naka nii daaw lañ ci teewoon bi ñuy bëgg a ñaan dañu ne nañu tàmbali waajalaat ko jëm déwén suñu borom may na nu wér may na nu kattan may na nu sunu xel yokk na suñuy xiiwal bi ak siwaat nañu naka nii ren barki dem ba léegi yéen ci bés bi di defar daara ji démb ñu xëy alxuraan waañ na xëy ci waañ bi ba yàlla dugal lépp mot guddi gi ñu fasaane xasaayit ñii di duus ñii di sikkar ñii di jàng kon sëriñ bi dina yëg na jëf yi yëpp képp ku fi taxaw rek ak lu fi waay def rek sëriñ bi ne gis na ko yëg na ko bu gën a doy waar ba tax na dina cantam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem mu ngi leen dolee soñ itam di leen gën a xamal ne yaakaaram gën naa fit la ko ci yéen ndax kat yéen ñii yéen ay ñun ñii ñooy ay doxal li sëriñ bi doon wax naan jëm la waaye taalibe yi ñooy laaf yi kon ndax sëriñ bu amul mbooloo rek doo mën a dem kon na leen leer ne yéen ay wetalu sëriñ bi yéen ay doolee sëriñ bi yéen ay yaakaara sëriñ bi ci kaw lépp lu mu bëgg loo xam ni sëriñ Tuubaa da ko ko teg nee na loolu mu leen di firnde ne ànd gi ngeen ko ànd ak moom yéeg na ko bu wér a wér a wér kon nag dañu góorgóorlu fit li laxa saay yokk posteef bi te topp ci kawam rek te bu kenn geesu ki nga xam ne dafa laa jiitu te mot njiit tegu ci yoon wi di dem waajal son say daal laxasaay ba dëgër topp ci kawam fu mu toog rek da nga toog ci wetam loolu yi moo ñuy dimbal suñu diggante ak moom kon nañ ci góorgóorlu bu baax soxna yi sëriñ bi sant na leen bu baax gis na seen liggéey rafet na lool dem bu ba léegi yeneen ci waañ wi bi waañ wi motee ngeen ñëw ci baas bi fanaan fi di saraxe di mot wét li Cheikh Abdoulaye ci biir liggéey bi ndax jàngkat kat dañuy wax ne balaa sawar day gis daa gis mbooloo waaye jàngkat buy jàng bu geesoo du gis kenn na mu war a saware dëgg na saware yàlla dogal na nag loolu xam ngeen ko ba bés bii bu ñëwee kenn ku ci nekk saa boo liggéeyee ba noppi dangay defaraat ba jekk ñëw toog ci biir baas bi di fekk Sëriñ Abdoulaye fi mu nekk di magal xasida yi kon leneen la lu mu gis na ko bu wér dem itam fa ngeen nag ci waañ wax ngeen boolewaat seen yéen ak seen posteer dajalewaat seen addiya dugalaat ko ci biir bés bi loolu yëpp yëgal nañ ko si ñoom koy yëgal sëriñ bi
di ko seeral itam kon loolu yi nag mooy liggéey bi ñoo ngi la sëriñ baa ngi leen ciy sant mu ngi leen ciy gërëm mu ngi leen ciy jaajëfal nee na nañu laxasuwaay rek ku laxasuwaat waajal ak déwén tey ñaan suñu borom ñu fekke ko jàmm nii ñu ko defee ren bu déwénee na gën a muxtaare nii na xiwal yi gën a yaatoo yi nii itam loolu sëriñ baa ngi koy sant bëgg ñu fitliwaat laxasaay bi yokkaat paste bi ba déwén bu ñu teewaatee fii lépp yokku sëriñ bi loolu yal nañ ko suñu borom defal ci barkeb Cheikh Mamour nee na itam mu ngi leen di soñaat bu baax ci li nga xamante nii mooy teewaayam fii ci kaw suuf loolu yi mooy lan liggéeyal suñu Bamba kenn ku ne xam na ne sëriñ bi liggéeyal suñu Bamba rek a ko fi bàyyi te loolu lii la fas yéene nekk ba faw te yàlla na yàgg a liggéeyal sëñ Bamba ñu yàgg a topp ci ginnaawam sëriñ bi nee na nangu ko daan jotaat na ko ndigal ñëw na sëriñ bi yeesalaat na ndigal li ren gii am na liggéey bu rëy te fa ñuy wax Touba Boustane Touba Boustane nag mu ca ginnaaw tiit xaw naa xëcc lool nee na liggéey boobu itam moo gën a yaatu liggéey yi ñu ko doon jox ndax kër ga yaatu na lool misaal mi daal jege na téeméeri meetar te sëriñ bi nee na ko soo defaree sama bâtiment ba noppi fu bâtiment nekk ca biir kër ga nanga ko fa def soo noppee ci loolu imaam ba ca dëkk ba di nga xam ne mooy jàngale alxuraan sëriñ bi moo ko fa teg nee na nga dem ca këram tabaxal ko fa bâtiment ñaari bâtiment tabaxal ko fa ñaari bâtiment defar ko mbaar mu dongo yi jànge defar fa wàllu defar fa waañ mu dongo yi defal seen xiiwal loolu lu yokkuwaat la ca biir liggéey ba kon mel na ni liggéey ba yokkuwaat na bu baax sëriñ bi nee na nag kon nañu yokkaat suñuy jëf bu baax ndax liggéeykat bu yokkoo jëf day yokku mooy tax liggéey ba mën a mel na mu mel kon kenn ku ci nekk lamb la ci sason xamoon nga ko na nga fexe ba yokk ko ndax kat dégg naa muy wax ne kenn ku nekk fi nga yem ren boo sañoon bu déwénee nga weesu ko kenn bëggul fi nga nekk ren bu déwénee nga yem fa rek ne day wax ne toujours kenn ku nekk fa mu yem ren bu déwénee da koy bëgg a yokk kon nañ yokkaat jëf yi te boole ko pas-pas ak yéene benn na nga xam ne noonu la daan amee ay ndam ñu ñaanal ko te ànd ceeg moom ba ndam lii mu am ndam lu gën a kawe ndam ya mu daan am ndax sëñ Tuubaa dara mu delul gannaaw lépp kanam la jël kon loolu nañu mu leen koy soñ bu baax ne nay ci biir liggéey boobu da koo fas yéenee tàmbali bi suba ndax dem na fa xool na liggéey ba waaye dafa aajowaat liggéey boo xam ne suba lañ ko war a def ndax barab ba ñax ma dafa bari lool mën na su faa sotti ciment mën na su faa sotti suuf mën na su faa liggéey leen mu bokk nag suba 7 heures ñun ñëpp nañu tase Daaru Minam ci buntu kër sëñ Mamour lu yéene ñaari kaar yoo xam ne mooy yóbbu mbooloo mi ku am gopp ak ratu na nga ko yoraale te sam ko bu baax bu ñu taylee xëy nee na balaa neefar suñu borom mën naa dugal mu àgg suñ fa yendoo di liggéey bu yéwénee bu ñu xiwloo mu mën ñoo ñaanal ñu wañe ko ñib si loolu yi ndigal la loo xam ne ñëw na ci ñun ñëpp ñun taalibe yi kenn ku ci nekk boo jógee fii waajal ko ne na itam yéen ñi nga xam ne suñu borom da leen a jox teraangay daamar muy ay woto képp koo ci xam ne indi nga woto la nga ci def gasoil ñëw taxaw fee wala nga sar si sa waa kër ñu fas yéene ànd doo dem ca liggéey ba kon ku ci yàlla jox teraangay daamar la nga xam ne sëñ Touba la ko jox sëñ Touba nag saa bu soxlaa moomatul ci suñu bopp lenn daamar yi dañuy jox leneen lu dul loolu kon nag ginnaaw sëñ Touba soxla na mooy sunu sëñ Touba nañ ko woyu ci la mu ñu soxlaa kenn ku ci nekk na jaayante sol otom gasoil dugal ci la mu mën a dugal ànd ak moom gis lan teg moom ñu dem liggéey ba mu yeween mu ñaanal ñu ngi yëpp si kon mu nit ndigal laa ngoom ndigal nag jafe rek waaw ndigal jafe rek mooy tax nga jëriñ kon alhamdulilahi rabbil alamina leneen lañ cay tolli mooy Cheikh Mahamadou Bachir mii nga xam ne moo nekk ci wetam sës ci moom rik ci soxlawu boppam léppam di sëriñ bi bu dee bëccëg amul yitey kenn ku dul sëriñ bi nee na moom Cheikh Bachir nee na mu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal bu baax ci seen taxawaay bu rafet ci taxawaay bi nga xam ne moom lañu ànd ak sëriñ bi di leen sant bu baax itam ci bésam bii nga xam ne moo jàll barki dem nee na lépp yewen na dara amu ci benn jafe-jafe te lépp nag ci sëriñ bi la ak ñun taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi kon nag nee na loolu mbégte mu ngi koy feeñal ci sunu kanam nee na it mënu woon a kat noppaale am na ci ndigal li ñu jot leen ko ndax soo àndeek nit mu taxawul la sa bés day jaadu nga jaajëfal ko te danañu kenn ku nekk dafa fonk bésam boo fonk ku ne bul ko xeebal bésam te bés bi sëriñ Basiru fonkoon na ko lool ndax day ki ñu ko boole sëriñ bi moo ko tànnal yëkkati ko jox ko mu doon ko teral ak i bokkam yéen ñëpp nag wala ñun ñëpp
ànd nañu ci biir teranga jooju teral gan ñi ba ñoom ñëpp bégg nañu ba dem nañu kon nag moo fi des di ñu jotal ak cant ak jaajëfal kon mu nit dégg ngeen ko képp taxaw ci bésu Sëriñ Basiru beeg sax Basiru sant na la gërëm na la jaajëfal na nee na nag mu ngi ñaan lépp lu ci waay def yàlla na ko suñu borom ful te la fa desit yàlla na ko suñu borom ful te barkeenal ko ñoo ngi sant ñëpp kàddu bi sëriñ bi doonoon naa ko gàttal ndax jotaay bi yàgg na te set na te soxna yi dañoo war a dellu ci biir kër yi am lu ñu defari soxna yi sant nañ leen bu baax jaajëfal nañ leen bu baax mbooloo mi yëpp nii la booy liggéey ab liggéey ba mu yewen nga jébal ko borom liggéey ba da ngay toog déglu ko nag mu jaajëfal la ñaanal la nga daal di mën a yokk nii rek la saa bu màggal gi amatee rek bu kenn dem toog leen ba sëriñ bi ñëw toog jàkkaarloog yéen saa bu jàkkaarloog ñun rek sunuy aajo faju dañuy wax ne sunu borom bind na rak boo xam ne uu lañu koy wax mu ngi mel ni bonaat te moo ko wax fuuf yorut ay ween te kenn mës ta gis mu dem ci àll bi jël aw ñam ñëw di nampal doomam te ci biir ndox lay jur waaye nag sunu borom da ko defal baatin boo xam ne saa bu doom yu xiifee moom mooy gën dem ca biti for lekka-lekka-lekk ba suur ñëw soobu ci biir géej bi dégg bi saa bu xoolee doom yi yëpp suur loolu nag yàlla def ci rob woowu sëñ Touba def na ko ci njabootam fii mu toog nii bétam yi ñu jàkkaarloo na ngeen sañe waat ne kenn ku ci nekk aajo bu mu fi amoon suñu borom faj na loolu la sëriñ Touba di dafa def taalibe kenn mës ta gis sëñ Touba bi nag teere jox ko donga di ko takkul kenn mësut gis sëñ Touba di bind ci ay saafara butel di joxe waaye nag lépp lu mu nam ci jaam yi saa bu leen xoolee rek suñu borom def loolee loolu nag la def ci ndawam yi nga xam ne ñoom la samp fii mu toog xam ngeen ne sëñ Touba rek la fi toogalu fi kenn Abdoulaye Diouf la fi toogal Cheikh Mamour te ñooñu sëñ Touba leen sampal moom nag itam sëñ Touba rek la fi nekkal saa bu ngeen ko xoolee sëñ Touba mu set wicc la ci moom te moom mii nag lañ ko xoolee rek kon nag la baatin boobu am ci sëñ Touba seet na ko ci kon bu ñu xoolee rek suñu aajo jëpp jàpp faj te xool na mbooloo mi yëpp looloo tax ma teel koo gene mënoon naa koo bàyyi ba Abdoulaye Niang di jàng ba Cheikh Abdoulaye di jàng Maam Jaara bi ma doon koo indi waaye damaa bëgg bu gis mbooloo mi yëpp toog ak ñoom diir bu gàtt ñu mën nampaat ci moom bu baax moo tax ma teel koo génne indi ko fii kon ñoo ngi sant ñëpp waa daayira bi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati lii lépp yéen la te ci kattanu sëriñ bi rek ngeen ko defe nag yéen seen jubluwaay seen bëgg-bëgg seen yitte seen lépp sëriñ bi la sëriñ bi gis na li ngeen di def yéeg na ko bu baax a baax bés bii day am nay jamono saxoon na fi lool waaye nag mbooloo mi toll mu doon nii macha allah la ko waral nag mbooloo may yokk rek ndax mag ña taxawoon bés bi kenn ku ci nekk buñ seetee sa fukki njabootam ci biir baas bi kon loolu yi lañ doon ñaan yàlla ndokk nag bi ngeen a xamee li mag ñi taxawoon ngeen sol seen aw daal laxasaa yoo xam ne penc mii yéen a ko moom seen i maam a ko sañ ñoo ko yoroon seen i baay ne ci ba ngeen jël ko yéen nii ngeen taxaw nag fa seen i baay bàyyee woon ngeen sol seen aw daal tàmbalee fa fas yéenee jël ca kanam kon sant nañu leen gërëm nañ leen jaajëfal nañ leen man mi nga xam ne man la sëriñ bi teg ci seen kanam sant naa leen bu baax jaajëfal naa leen bu baax amul lenn lu ngeen di def ci penc bi te jotu ngeen ci ndigal te ndigal lu ngeen ci jot balaa ngeen a amati sàkk ngeen def ko kon maa ngi leen di sant di leen jaajëfal di leen soññ ñu fi diwaat laxasaay bi yokkaat poster bi tàmbalee waajaat ñi rek jëm déwén kon li des ci sama yoo xam yéen buñ julee takkusaan bu soobee sëriñ bi danañ ko mottali kon sëriñ bi sant na ñëpp gërëm na ñëpp nee na nañ ko fasaat ba déwén ak jàmm rek ñun ñëpp ñu bokk teewaat fii ñoo ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp tey fittiwaat ndigal bi suba rek ñun ñëpp lañu laxasaayu fas yéene ànd ak moom dem ca liggéey ba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaye nag jëriñ si leetar dañ koy nga jëf si nga wax leetar yi mën naa daj yëpp mën naa ñàkk daj yëpp ndax jëwriñ dañoo am ne tamit dañuy téye yenn leetar yi seen i kër bañ ko jotee ndax ñun ñi benn biñ seen mooy sababu bi nag léeg-léeg nga dem ci wax kenn la jot naa kenn jot waaye ku joti toon baat bii nga xam ne mooy leetar alhamdulilah waaw kon mu ngi ndigal alhamdulilah waaw kon murit ndigal ñëwaat na rek wax bu jeexul faw nga waxaat rek bu bari wax sëriñ bi daa yeesalaat ndigal bi nee na leetar yi nga xam ne moom la ñuy joxe muy fàttali nit ñi liggéey bi leetar yooyu képp ku ci jotul sa leetar xamal ne yow liggéey bi lu la war la ndax ay junniy nit nga bëgg leen ni bind leetar ñoom ñëpp mën naa am ñoo xam ne dañ cee fat ci seeni tur wala mu am ñoo xam ne si jaww ji dañ leen a jox seeni leetar
ñu fàtte ko ba joxuñu ko borom sëriñ bi ne la leetar boobu nag da lay fàttali rek waaye diiru ba muy liggéey ba léegi kenn ku ne xam na ne at mu jot ndigal daaw ji ñu génne liggéey loowuñu ko waaye jot na ndigal dajal addiya ji jébal ko sëriñ bi kon nen li ma leen wax rek liggéeyam ci kaw suuf mooy liggéeyal sëriñ Touba feek ñu ngi fi na ngeen xam ne at mu jot liggéeyam bii def nuy waa su liggéeyee dinañ ko def su liggéeyee dinañ joxe addiya ndax loolu mooy murit moom daa war saa bu gën le ko dajale addiyaam ju am solo jot ko sëriñam teewul nag foog sëriñ bi rek jox ko addiya kon leetar boobu mu ngi leen di xamal ne ku jot sa leetar luñ la ca sasoon daaw def ko lu ca la ko mënee soo ko mënul jaayante ko sëriñ bi dana la ko mën lool ku jotul sa leetar xamal ne ndigal lii mooy sa leetar kon jot la ko des ni tey bii kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax di leen xamal ne moom mi nga xam ne mooy sunu njiit di sunu lépp day jëf ba noppi door a def loo ay rakam door a soñ taalibe yi barki dem la woon fukki million ak ñett ak téeméeri junni ak ñaari téeméeri dërëm jëfal ko suñu Basiru nii suñu Basiru woon jox borom njëram mu ne leen lii mooy sama sas ba fas yéene koo tàmbali liggéey bi moom mu nit saa def nii fukki million ak ñett ak téeméeri junni ak ñaari téeméeri dërëm loolu la joxe ñu aw sasam loolu la fas yéene tàmbali suba xam nga ne fi ñu toll nii béykat yi tool yi rek lañu yaakaar béykat yi tool yi rek lañu yaakaar boo ci defal sas yu mu nekk nii mën a ko koy jox kon nag sasum boppam moom lay tàmbalee liggéey bi nekk bopp suñu addiya ban ko ciy fekk tey jii bu doon yorutoon loolu du mën a tàmbali liggéey bi mukk ndax tool yaa ngi ci kaw dara laa la dugg suuf waxatuma di dem ci bascule kon loolu nag moom laa leen di wax ne ku am kilifa bu mat kilifa góorgóorlu ndax saa tam ci moom fukki million ak ñett tey ku ko mën a gën a tey di ko joxe tey xam nga ne ku denc la te ku liggéey la te ku xam sëñ Tuubaa la te ku bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa la kon nanu soññuwaat ci moom nii mu defee lañu góorgóorlu ñun ñëpp ñun cëgg suñu safafaay on seenee def loolu yi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal bu baax a baax mu rek ndigal rek ndigal mooy ñu jàllale fii mooy ñu jàllale fañ jëm kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax dara ngeen jëf sant na leen jaajëfal na leen jërë ngeen jëf waaw asalaamaaleykum waaw dana mu ngi ñaan Sëriñ Tuuba mu yokk xiiwal yi dana ko kenn ku nekk nii ma ko mënee kenn ku nekk di doxe téeméeri million barke Cheikh Mouhamadou Bachir barke Cheikh Abdoulahi barke Cheikh Moustapha Bassirou barke Cheikh Mamour barke Cheikh Moussa dara ngay si mën taxaa talal leen seen loxo sëriñ bi sotti ñu xiiwal amiin talal si sax amiin yàgg lool te ànd ak wér amiin yaa lool amiin yaa lool amiin yaa lool amiin yaa amiin آمين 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 آمين